ñu seetaan bu sayfi ibnu Bashir Abdurrahman yow dundal nga diinek taarix bellil nga yoonu xaadir fësal nga ci bu sayfi TV lu wér la mbokki alhamdulillah fa tabarakallahu ñëwaat na yéen ci seen plateau bi nga xam ne plateau nabiyen yi la te ñu dalal sëñ Modou Bécaye fa tabarakallahu tey gis ngeen ne li nga xam ne ubbil nañu ko suñ première partie deuxième partie bi nag fa tabarakallahu dañ koy bàyyi mu ànd ak ñun ci woy bi nga xam ne woy na ko wasilaam sunu wasila seen wasila surtout yonent bi doomu Hamdi Baydaan bi doomu Mouhamed Abdou bi waaye doomu Bouna Bécaye bi doomu Cheikh Al Bécaye bi doomu Cheikh Al Bunaaw bi ki nga xam ne Xurayshi la ci baay Xurayshi la ci ndey Chérif la ci baay Sirif la ci ndey ndax kuntaa ko jur ci wàllu baay kuntaa ko jur ci wàllu ndey kooku mooy sëñ Bécaye Bouna kon sëñ Modou Bécaye da ngay ñëw ak ñun rek ci woy bu neex bi nga xam ne woy nga ko bari na waaye tànnal ñu benn rek nga may ñu ki sëñ Bécaye ndax yu rëy du tee ba ma jooy yuxu naa sa tur di la woo sama xol dëkkee di la joo Sëriñ Bécaye Maodo nit ku mel ni moom gisuma mayam ya moom dafara wére di xel yi yaa leen aar Sëriñ Bécaye Maodo xam daan ma sant fi buur moom rek a jekk ci nguur wax leen Bécaye Bouna dem na Bécaye Maodo dem lay la sëlmal naa ci Muxtaar demam ga doy na misaal mooy maam Bécaye Bouna dem na Bécaye Bouna dem Sëriñ Bécaye alxames la tàggu jubal ànd ak wul du baay ci ndigal mooy xalifaam Bécaye Bouna dem loxo ca kaw Bécaye Bouna dem Sëriñ Bécaye ca yoonu ndànk ca kër maam Cheikh Al Bunaaw ma ci dal ak ci xaal Bécaye Bouna dem loxo ca kaw Bécaye Bouna dem Sëriñ Bécaye ziyaar Cheikh ak ñu ko wër tàggatoo jubal ca këram ndeke yoo Bécaye Bouna dem loxo ca kaw Bécaye Bouna dem lay la ca ngoon ga waxtu timis këram ga fees ba diriir ndeke yoo Bécaye Bouna dem loxo ca kaw Bécaye Bouna dem lay la booba mawti noppi na tiim bayu Sëriñ Habib sunu njiit Sëriñ Bécaye Bouna dem na loxo ca kaw Bécaye Bouna dem Sëriñ Bécaye nax yu rëy du tee ba ma jooy yuuxu naa sa tur di la woo Sëriñ Bécaye Bécaye Bouna dem na loxo ca kaw Bécaye Bouna dem lay la waaw bismillahi may jóg di way ki doon ñaan ñëpp xam ma tey dana ko wax ñëpp ràññee ko tey sang ba ca nanga ndoy wax leen Hamdi Baydaan mooy sa baay moo la duppe maam Cheikh Al Bécaye Sëriñ Habib doonu na baay sang ba ca nanga ndoy
waaw fu ma dem tey ñu may ma cër mu wax ci man luy tax ma fës te moo ko yelloo moo tax ma sës sang ba ca nangaan seen baay fu mu yendu gindi ñi réer sant fa buur ba xol yi fees sëriñ bi yow yaa doon cheikh sang ba ca nangaan waaw alxuraan ne wala tafarrahu nañ di booloo bañ di tàqaloo di lépp góor gi matal na ko sang ba ca nangaan xoolal demal ba bustaan ñu ngi gërëm sama Musa yaa leen cëral betuwaar nangaan yaa leen fësal sang ba ca waaw moo di gor pi royu du ndiroog pi góoru bintu du maasu ñi sa dem gi tiis na ci xarnu bee sang ba ca ci woyu ma ko ngir àddina may wax sa jëf waa àddina ba ñëpp seede ko ci àddina sang ba ca ndangaan doy na waaw woyu ma ko yit ngir am ci tur dafa jot sax ñëpp xam sa tur wallahi baayu Muhammad jël nañ ko suuf sang ba ca ndangaan doy na wax leen baayu Xalifa jël nañ ko suuf sang ba ca ndangaan doy na waaw woyu ma la ngir àddina may wax sa jëf waa àddina ba ñëpp seede ko ci àddina sang ba ca ndangaan doy na mani murit yi sax yow ko gëdëm demal ba Tuuba am na fa këram sëriñ bi yow yaa amee ngërëm sang ba ca ndangaan doy na déggal Saadix murit yaa nga naan yow yaa di Cheikh Saalihu mbër bu ba di waliyo sang ba ca nangaan waaw Tijaani sax ñoom nee nañ nërëm sëriñ bi moom du kuy xërëm sëriñ be kay Qur'an mooy mbiram sang ba ca nangaan sëñ Abdourahman seedel mali ma bàkk góor gi bañ xam ni kii sëriñ bi moom daal doy nañu njiit sang ba ca nangaan moo tax woy wi nag ay woy yu yéene Cheikh Mambu Jaxate ni ma fasal yéene nga bind woy mu doon sa yéene sang ba ca nangaan Yuusu Kayta mi sama baay na ñëpp ñaan suuf woyof ca moom seede na mbaax cib sëriñ bekkaay sang ba ca nangaan baay ne mbër luwul rëy luwul soxlawulu sax moom ku koy gërëm baayu mu ni man maa la gëm sang ba ca nangaan wax leen baayu diya caat man maa la gëm sang ba ca nangaan wax leen baayu raabi man maa la gëm sang ba ca nangaan loxo yee ku sopp sëñ be loxo ya ca waaw ku sopp sëñ be loxo waaw ma way ko yuuxu mu jëm ca kaw wax leen baayu Mariyaane ca kaw sang ba ca nangaan kon mbokk salli ala xayri nabi ma julli waat ci maamu ñi fas ko yéene di tagg ki sang ba ca nangaan wax leen sëriñ bi noo ngi lay ziyaar bi nag ñun duñu ko waaj defal ñu ay ñaanu xaas sang ba ca nangaan mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre ci seen site bu mag bii di Al Bouchaytu TV sëñ Modou Bekkaay daal di ñëpp daanu nañ te li nga wax fa tabarakallahu ci xol la jóge waaye ñu koy dégg ci suñu xol la ñëw kon ñu ngi ñaan yàlla barkeel
yéene bi nga am ba woy sëriñ bi woy bu màgg bii woy bu dal bii tegu ci yoon tegu ci temps yàlla barke sëriñ bi feeñ lépp lu jànkat ji am ci réew mi ak adduna bi di dem jàng ci biir réew mi fépp waaye yàlla na ko yàlla defal promotion da ngay dem international Italie Espagne Maroc di dem Algérie di dem Brésil di dem États-Unis di dem fenn te barke sëñ Bécaye mën na ko nag sëñ Modou Bécaye daa mel ni ñu jëloon ci waxtu mu ngi dem macha allah lay tàggatoo Alboucheyri TV nag ban bonus nga koy may waa di santaat di gërëm rek yow mi nu woo ci lii wax dëgg yàlla lii yombul bu la neexoon nga def ñi ñenn ñi di def waaye yéen axlul kunti yu ku leen xam rek di ngeen baaxoo roy seen maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcceel seen bopp suufeel seen bopp ndax lu ni mel taalibe moo ko doon def ci kër gi waaye tey lii damaa ne ak woyof te la kon li ñuy wax rek mooy na ñëpp boo commencé dooleel chaîne bi abonné ci dundal taarixu kër gi ak diine ji ndax loolu rek moo tax jug kër gi ndax li nga def ni yombul dajale say moyen sàkk woo ci kenn lenn lu dul ñëw lenn rek moo la tax yitteel liggéeyu mag ñu baax ñi ak liggéeyul sa maam rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñu di la ci jaajëfal di la wax ni yàlla na chaîne bi weesu fii yëpp moom it ñu koy suivre international ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi mu ngi noonu fa tabarakallah luñ tërloon ci waxtu bi jot na kon mbokk yi dinañ jox dig daje ak beneen nag yéen ci même waxtu ci même heure waaye même chaîne bu mag bi di Alboucheyri TV ñu leen sant baax di leen gërëm di ñaan yàlla ñu ci samedi 17 mai 2025 fii ci Kaolack abattoir Nangaye waaw ñu di ci woo ñëpp kon sëñ bi sëñ Modou waaw ñu ci woo ñëpp ñëpp fenn waaw mbokk yi bu ko defee incha allah sëñ Modou looy tàggatoo ak Alboucheyri TV Alboucheyri jaarama roy nga seen maam yu baax ya Abdourahman ak maam ja kay leen ñu seetaan Alboucheyri Ibnu Bachir Abdourahman yow dundal nga diineek taarix bellil nga yoonu xaadir fësal nga ci Alboucheyri TV lu wér la kay leen ñu teewlu te taataan xam-xam gi fi root ci waxtaan dalay jëriñ du teg lu lay gaañ Alboucheyri TV ñu seetaan ndànk naar dem ba neer naar guyat Cherif jàll Njaasaan sancu bu na ki ndangaan Alboucheyri TV ñu seetaan sëriñ bi loolu daal ñoo ko barkeeloo xam naa ne macha allah kon mbokk yi ñoom la si waxtu yi jeex na sëñ Modou kontaan nañ bu baax di ñaan yàlla yokk fan yokk wér bi ci barke Serigne Bécaye Maodo lépp lu ko suñu borom defal la ko lépp nañu kontaan nañu xanaa nga defal ñi ñaan rek Alboucheyri jaarama roy nga seen maam yu baax ya Abdourahman ak maam ja kay leen ñu seetaan Alboucheyri Ibnu Bachir Abdourahman yow dundal nga diineek taarix bellil nga yoonu xaadir fësal ndànk naar dem ba neer naar guyat Cherif jàll Njaasaan sancu bu na ki ndangaan Alboucheyri TV ñu seetaan